ba tey fii ci village bi nga xamante ni mooy Falifa suñu yaay booy la wax. way Félix soo demal way Félix soo demal way Félix soo demal mënuñoo julli mënuñoo sangu mënuñoo naan way Félix soo demal. way Félix soo way yaa ñu sonal Félix soo yaa ñu sonal dee nañu. ayca comme ni ma leen ko waxee ñu ngi ci village bi nga xamante ni moo di Falifa boo leen gisee mbooloo mi ngeen xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi dund ay jafe-jafe muy jafe-jafe ndox depuis tey ci 4 jours ñu këppee li nga xamante ni mooy ndox mi wax dëgg yàlla ñuy nekk fii nii wax dëgg yàlla bàyyi ñëwal comme ni ngeen ko gisee nii. arrière mu di ana bidon yi yow mun na maa dimbale arrière ma géddu lii. comme ni ngeen ko déggee noonu booxante bi macha allah doy na waar fii gis nga ku yor paan ñi nga xamante ni mooy paan yor bitel ñëpp a ngi fi wax dëgg yàlla métti na. salaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey ñu ñëw fii ci Falifa site internet bi di Sambacouta TV la ñu gis ne depuis 3 jours amuñu li nga xamante ni mooy ndox lan nga ci wax. naqadi rek. miti naqadi rek. wallaay miti naqadi loolu def nañ ko sonal lool. wallaay. dëgg la te ngeen toog 3 jours amu leen ndox yéen woy jur yi xam nañ 4 jours kër gi ngeen daan toog jigéen ñi di root tey ñu gis leen fii depuis 4 jours lan moo war a problème bi. ñàkk ndox rek lan moo war a problème bi. ñàkk ndox rek affaire bi rek. waaw affaire rek ñoo ko. Flexio kon waa Flexio wax dëgg yàlla lii bu leen jigee daal dina ma jaaxal trop comme ni ngeen ko gisee nii fii tey ñu ngi fii ci Falifa mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp a ngi fii ñuy njëkkante li nga xamante ni mooy ndox mi doy na waar vraiment doy na waar quoi kon sama caméraman da nga may topp nga jël rang bi nga xam ne lii métti na tey ci buntu poste santé bi lañ taxaw wax dëgg yàlla nga gis ñu yor paan ñi yor sio ñi yor li nga xamante ni mooy béton di njëkkalante li nga xamante ni mooy ndox mi affaire bi métti na tellement que gis nga ku suñu yaay ji taxaw fi bëgg a julli tàkkusaan amul ndox acca loo ci wax xamal lu ma nandalee suma bëy déggal loolu xamal lu ma nandalee suma bëy suma taalibe yi kenn jàpp te julli wu sonn nañ mag ñi ñoo mënuñoo ñàkk a julli te mënuñoo julli te jàppuñ ndax xamu tiim gu ne ko xam waaye ñun jànguñ tiim jàpp leen xam nañ ñu dimbale ngir yàlla hôpital baa ngi nii ñi fi am doom démb ba tey fa ñoo dem ci xàngale ba ñaani fa ndox di ko sang seen doom yi dimbale leen ñu ngir yàlla ak yonent ba dimbale leen ñu li métti na bu ngeen gisee suñu yaay yi wax dëgg yàlla doy na waar ba tey suñu yaay waaw kii mooy doomu borom dëkk bi doom de chef de village tey na ngeen gisee li nga xamante mooy problème mu ndox bu ñu am fii nii. waaw problème mu ndox bi de sonn nañ buñ demee tool duñ mën a sangu dégg nga ñu dem toog añ du mën a sangu toog reer du mën a sangu sonn nañ dem war a jàpp julli si ba ñu jàpp julli sonn nañ trop ñun sonn nañ nag ñu dimbale ngir yàlla waaye fa sonn nañ fi jóg nañ na dem sonn nañ trop. kan nga bëgg mu dem noonu. fa leen bëgg mu dem. waa Flexio yéen daal comme bu mu leen déggee da ngeen bëgg jëlaat li nga xamante ni mooy robinet yi seen loxo. waaw loolu ñu yor suñu bopp seere suñu bopp. sonn nañ trop sonn nañ waaw. dëgg la acca kon ñu ne waa Flexio na dama dem ba tey ñu ngi fii. am na maire bi bëgg a wax nii ndax man sama jaaxle. dëgg la wax dëgg yàlla nit ndox rek la am. nit bu naanu day dee. nit bu sanguwut doo génn boo footu doo génn maa nga nee am sama goro mu nga am doom amul luñ ko sangee ñu maa ngi nii ci ndox mi di ngar-ngari lii métti na lool waay ñu ngi ñaan ndimbal na ngeen ñu dimbale sonn nañ dëgg la nee nañ kon waa Flexio kon nee nañ dama dem yaa booy yow gis nga yow affaire gi moom wax dëgg la ak métti waay wax dëgg yàlla nañu jàppale dëgg yàlla billaay wallaay sonn nañ lool na dem acca loolu rek lañ nekk di wéy nii actuellement muy Flexio na dem wax dëgg yàlla nga toog 3 jours amoo li nga xamante ni moo di ndox wax dëgg yàlla métti na kon tey ñu ngi fii ci village bi ñuy wax Falifa nag dëkk yi ko wër bëri na kër Sambacouta wër na ko kër Modo wër na ko Njawara ak fi nga xamante ni mooy Njaañeen ak fi nga xamante ni mooy Yuna yëpp wër nañ dëkk bi nga xamante ni mooy Falifa fii nag la forage bi nekk xam naa incha allah dinañ dem léegi jël forage bi su ko defee ngeen gis ko forage bi nag coupé nañ ko depuis 4 jours amuñu li nga xamante ni mooy ndox loolu ñaaw na comme ni ko femme bi waxee sànq démb am na ki nga xamante ni ku fi doon accusé démb waaye amuñu li nga xamante ni ndox mi nga xamante ni moom lañ ko seetalee kon mu doon loo xamante ni lu ñu ñaawlo la kon mbokk yi Sambacouta TV ba tey ñu ngi Falifa Sambacouta TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar comme ni ngeen ko gisee nii ñu ngi fii ci village bu ñuy wax Falifa boo leen gisee fii 3 jours ci tey amuñu li nga xamante ni moo di ndox dañoo coupé forage bi ba tax na benn oto moo ñëw di leen servir li nga xamante ni mooy ndox waaye boo xoolee mag ak gune pa maire ñëpp a ngi fii di njëkkalante
gisoo li nga xam ne doy na waar wax dëgg yàlla lii doy na waar ci dëkk bu mel ni Sénégal fii la xewee ci commune bu Médina Sabakh département bu Nioro ñu leen koy defal nii en direct ci Sambakouta TV waaw comme ni ngeen ko gisee nii gis nga nii la ñuy mayee ndox mi nii la ñuy mayee ndox mi mu doon lu ñaaw a ñaaw 3 jours tey la 4 jours depuis jeudi ba léegi amuñu ndox benn oto moo ñëw di leen may ndox gis nga mbooloo mu takku ñoo fi daje gis nga ni ñuy njëkkalante li nga xamante ni mooy ndox mi xam ngeen ne lii ñaaw la ci dëkk bu mel nii dëkk bu mag wax dëgg yàlla ñu ngi ci wetu fi nga xamante ni mooy poste santé bi waaw dégg nga ko mu ngi wax naan ndeysaan maa ngi ñëw ak seen robinet yi la ñu coupé depuis 4 jours tey la 4 jours amuñu ndox gis nga benn oto moo ñëw fii di leen may ndox waaye gis nga nu ñuy njëkkalante ndox mi mu doon li nga xamante ni lu ñaaw a ñaaw la man ñaawlu naa ko lool wax dëgg yàlla ñaawlu naa ko lool ci réew mi mel ni Sénégal ñu ne Sénégal dëkk teraanga la waaye lii moom teraanga wuy ko acca mu ngi noonu gis nga ku nekk da ngay am ñaari biton mais nga am ñaari biton ndox nga am njaboot war a sangu war a am li nga xamante ni mooy togg war a naan wax dëgg yàlla loolu xel mënu koo nangu kon su ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci bopp nguur gi muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi leen di wax daal ne affaire yi métti na